يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم tuflihun. ay yéen way gëm xam leen ne naka sàngara ak wure ak xërëm ak seeni banti gisaane nekkuñu lu dul sobe su jóge ci jëfu seytaane na ngeen leen moytu xëy na kon ngeen texe. innama yuridu sheytaanu an yuqi'a baynakum al-adaawata wal bagdaa fil xamri wal maysir wa yasuddakum an zikrillahi wa ani salaati fa hal antum muntahun. seytaane bëggul lu dul tàbbal ci seen diggante nooneel ak mbañeel jaare ko ci sàngara ak wure te it dox seen diggante ak fàttaliku yàlla ak julli ndax du ngeen leen bàyyi.